ñoo ngi ci le 17 janvier 1961 fële sa Congo Patrice Lumumba ñu rayoon ko foofu sa Katanga près de Elisabethville boobu moo ngi am 35 ans Patrice Lumumba nekkoon premier ministre bu Congo ginnaaw bi Congo amee seen indépendance ci année 1960. dal leen ak jàmm ci chaîne bi di sunu Afrique TV bu nekkee bees nga ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te nga activer cloche de notification bi ndax bul ñàkkati sunu benn vidéo. Et j'ai pris des contacts avec des hommes politiques et avec des fonctionnaires anglais, avec des professeurs d'Angleterre qui sont là-bas, et qui m'ont dit que maintenant les efforts que nous faisons sont fort encourageants. Évidemment, comme tout gouvernement gère, on connaît les difficultés des pays. Parce qu'après l'acception de l'indépendance, il faut consolider l'indépendance. Il faut maintenant consolider l'économie nationale. Et je vous assure qu'il y a du progrès immense. Patrice Lumumba moo ngi judd le 2 juillet 1925 fële sa Analwa Congo belge ñu ray ko le 17 janvier 1961 fële sa Katanga. Patrice Lumumba nekkoon nit bu am gis-gis bu rëy ci développement Afrique waaye tamit mu daan défendre intérêt congolais yi wante taxawaayam bu am solo boobu mu amoon ci congolais yi neexul woon yenn belge yi maanaam ancien colonialiste yi nga xam ne dañ ne jox nañu suñu indépendance ba pare di xool yeneen côté yu ñu coloniser ndax ñoom xamoon nañ bu baax ni tant que Patrice moo ngi ci poste premier ministre bi seen mbir yu ñàkk fayda yu ñuy imposer biir Congo dara du ci jàll. Patrice Lumumba nag moo ngi nekkoon premier ministre bu Congo ci bés bi Congo amee seen indépendance mu tombé woon ak le 30 juin 1960. poste premier ministre bi nag yàggu ci dara ndax 67 jours rek la fa def déranger loolu belge yi ak yenn congolais yi nga xamante ni gëmuñu seen bopp. Patrice Lumumba moo ngi nekkoon homme politique congolais moo ngi màggee aussi ci écoles religieuses yu nekkoon Congo. Patrice Lumumba dafa ibbil ay buntu colon belge yi pour permettre réewam bii di Congo mën a développer ci nu mu gën a gaawee waaye gis-gis boobu dafa dem ba ci kanam mu xam ni li mënul nekk ndax benn tubaab du jug di la jàppale pour sa développement réew seen bopp la ñuy nekkal sa biir réew. ba mu demee ba xam loolu nag mu changé avis maanaam mu changé gis-gisam ci atum 1958 ci l'exposition universelle de Bruxelles mu wane woon fa beneen image bu bokkul ak bi ko belge yi xamee woon. ginnaaw loolu mu créé benn mouvement tuddee ko le mouvement national congolais en 1958 mouvement boobu nag li ko taxoon jug mooy di demander indépendance Congo. ginnaaw loolu ci le Congo am seen indépendance Patrice Lumumba mu gagné première élection démocratique bu Congo après mu nekk premier ministre te boobu 35 ans kese la am ba muy def discours am le 30 juin 1960 nga xam ne moo doon wane ni la République démocratique du Congo am nañ seen indépendance ci biir discours am Patrice Lumumba di dénoncer carrément racisme bu nekk ci colon belge yi te boobu sax ki nga xam ne moo nekkoon roi Belgique bi moo ngi fa woon toog. Temps de l'indépendance, aujourd'hui victorieux, je vous salue au nom du gouvernement congolais. Nous avons connu les ironies, les insultes, les coups que nous devions subir matin, midi et soir parce que nous étions d'honneur. discours kii di Patrice Lumumba commencé jaaxal loolu belge yi ñu commencé xoolante seen biir ndax ñoom ñëpp xamoon nañu kii ni parewul pour toogal leen foofu noonu di Congo comme ni ko yenn africains yu bari defee woon. ci biir discours am tamit muy menacer intérêt belge yi foofu sa Katanga. le 17 janvier 1960 Lumumba ak ñaari xaritam muy Maurice Polo ak Joseph Okito benn mercenaire belge bu nekkoon général ci armée bu Katanga moo joxe ordre ñu jàpp leen ginnaaw loolu
si la ñu rey kii di Patrice Lumumba ak xaritam yu mu àndaloon ba pare suul leen. mais villageois yu dëkk ci gox boobu déggoon nañ ci guddi gi ay balu fetal yu ñu tiire. après loolu ñoom ñoo annoncé mbir mi mais officier yu nekkoon ci armée bi dañu bëggoon nëbb ñan ñoo rey Lumumba ak ñaari xaritam yu mu àndaloon. lan moo taxoon ñu rey leen ba pare suul leen mooy que ni dañu bëggoon bu kenn xam ni rey nañu kii di Patrice Lumumba. ba dëgg bi feeñee nag ci la ñu xam ne ñaari policiers belges lañu chargé woon lépp lu xew ci assassinat kii di Patrice Lumumba. am na benn plainte bu ñu déposé woon en 2011 ki déposé woon plainte boobu di doomu Patrice Lumumba. après 60 ans enquête judiciaire yi commencé waat fële sa Belgique ndax crime de guerre. avocat bi xam ne loolu mooy Christophe Massand moom mu déposé woon plainte en 2011 ci turu François Lumumba di doon ci Patrice Lumumba. ñoo ngi leen di jaajëfal ci seetaan bi di leen ñaan ngeen abonné di leen jox dig daje ba beneen yoon ci yeneeni vidéo.